aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñun mbokki jullit yi nga xam ne yéen ñooy déglu fii ci Medina Baye Kaffrine man Abdou Barham xale yi ma sosoon ñu laaj ma ci weer ma dafa leen waxtaan ci weeru koor yi Cheikh Baye Lamine Cissé moo ubbi woon bunt bi nga ko Cheikh Baye Diagne déggee wàll si ci moom itam ak mboolem xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg lu baax ñu ñaandoo dikk ne ma dañoo bëggoon nga waxtaan nañu ci tabaski mu ne leen kontaan naa ci kam la ma xam nag laay wax borom lax dër yi dafa wax ne daganut ci jullit bi muy def lu mooy dafa xam fukkuma laayi fi la ci yàlla at loolu la borom lax dër yi wax maanaam jëf da nga war a xam nu mu amee itte ci yonent bi ci yàlla ak ab yonentam nga def ko ndek itte jubluwaayu yàlla ak ab yonentam bul ko def ndek sa bëgg-bëgg yow soo ko defee ndek sa bëgg-bëgg jëf mën naay tegee ci ni ko yàlla ak ab yonent bi tëralee waaye sa bëgg-bëgg bi nag d'accordut ak bëgg-bëgg yàlla ak ab yonentam su boobaa dafay mel ni gerte bi nga xam ne rafet na trop xolli du rafet na waaye nag xamut kemb ci biir waaye xolli du rafet na du tere ñu boole ko ca gerte ñu ne compte gerte gi dañ ko jëwaat waaye nag boo laalee mu ne pëf fekkoo fa dara xalab ko rek ngay def jëf su rafetee waaye bëgg-bëgg bi tegee wut ni yàlla ak yonentam bëggee noonu la mel balaa loolu nag ñu xam tabaski mu ngi xew ci jamono yonent yàlla Ibrahima ba mu géntee ba mu ñaanee yàlla doom ba yàlla may ko doom Ismaïla yahud yi li ñu wax mooy Isaaqa la waaye bu njëkk Ismaïla la te dalil bay tegtale ne Ismaïla la muy maami arab yi mooy xew-xew bi Màkka la xewee te Isaaqa mostu dem Màkka yonent yàlla Isaaqa mostu dem Màkka benn yoon te xew-xew bi ñëpp xamee nañ ci ne Màkka la xewee woon kon loolu buñ ko waxee rek mooy xamal ne la maqaama bu baaxee su jàllee ñi maanduwut te rek xaccal seeni sëriñ ku ne fa koy médaayal sëriñam ne bari na boo ne déggoon naa ci sëriñ bi mu ne fekk keneen nga ko déggee waaye kooka amut place ci sa xol wala bëggal nga sa sëriñ daraja nga tappal ko waaye wét na la ci sa xola bopp bi na déggee wala ko ci moom loolu bareet dafay xam kon ci loolu nag Ibrahima yàlla wax ko bi doom jamee fukki at ak ñett muy Ismaïla mu gént de ko rendi mu koy nekk wax ñett ko mu ne ko loolu du gént santaane buñ la santaane la loolu mooy ànd ak nit ki te dégg te li mooy joxe itteel la Ismaïla fukki at ak ñett la am waaye ànd ak Ibrahima te da ko jàng ca la xamee ne ak ab nabi yu moom wala ak ab rasool géntam waxyu la bokkut ak gént ñeneen déggee na ko ci waxi bàyyam ci biir mu déggee ci loolu tam na ko bàyyi loolu du gént ndégle la defal maa tuumaru defal liñ la digal su doon keneen daf koy wax rek ne ko loolu de gént la yaay seet gis a gént gi lu mu la jaral waaye daf na ko bàyyi loolu defal maa tuumaru te tajiduni insha allahu min as-sabirina bàyyi wax foofu ne nit ki bu tënk sa bopp ci ma xam nga tënk ko ci sa bopp doole ja emut ak nga dugal ko ci biir jullit yëpp mu ne Moussa ibn Imran ba ko Xadir ne ko yow mënuñu ànd parce que man li may defee ak ni may waxee àggoo foofa te nit ki néew na lu mu àggut ñu jëf ko ci kanamam mu noppi ca bokk mu wax mu ne ko sa tajiduni insha allahu sabira da nga ma fekk ma muñ noo mën a indi rek bu d'accordut ak suma xam-xam danaa muñ ba duma la critiquer nag ko dafa dina ko nañ dem
biñ demee rek daf ko critiqué ñetti masala yëpp yàgg mu ne ko waxoon naa la ko noonu naa la mën a ñooy dem loola bàyyi ne lim ne saabiran tënk boppam ci maqaama bi moo tax yàlla dimbalewul moo tax la mu waxoon ma ngi koy wéer Ismaayila nag bi mu ne sa tajiduni insha Allah mina saabirina moo tax yàlla dimbale ko mu mën a muñ ba yëf yi sotti yàlla jotee ko am xar mu rëy mu jógee àjjana ñu dikk ñu rendi ko Ismaayila mucc loolu nag wa taraknaa alayhi fil aaxiriina moo tax yàlla ne sunna boobu bàyyee naa ko Ibrahima waaye ca mujj ak jamono ca la sunna boobu de dundee boo baax moo tax yow di dañuy woote ne ñoo nekk ci Ibrahima waaye duñ tabaski nasaraan yi dañuy woote ne ñoo nekk ci diina Ibrahima waaye duñ tabaski loolu la yàlla xamoon yàlla mi moom yëf yi moo ko dencal xeetu yonent bi su fekkoon ne xam-xam la ni bonoon yahood yi jàngoon nañ loolu bonoon dañ koy jël defee ko su fekkoon ne gëmu la bëggoon nañ Ibrahima gëm nañ ko parce que dañuy oote ne ñoom ñoo nekk ca la Ibrahima newoon kon gëm nañ ko bëgg nañ ko waaye bi nga xamee ne xaasiya la yàlla denc ko ba yor xeetu yonent bi ñëw mu génne ko ñu xeetu yonent bi da ko jëfee ba péncam yàlla moo tax mu ne ñoom tabaski moom nag borom xam-xam yi dañ utee ñu nekk ci ngirum ci diina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna mu akkat la ndax sunna mustahab la su fekkee ne sunna mu akkat la kon su fekkee sunna mu akkat mooy loo xam ne soo ko defut bu yoon yëgee ne defula ko dana la xoo ba nga mu ne la yow la soo defula la soo ko waxee lu nangul ngànt salaam soo ko waxee ay niiki naaka yoo xam ne sa bakkan bi rek ci nga ko te mu topp ko ak yow loolu mooy sunna mu akkat ñu ne nag ndax sunna mustahab la ñii ne sunna mu akkat la ñii ne sunna mustahab la ñii ne sunna mustahab la mustahab mooy boo ko defee daal am nga tiyaab waaye soo ko defut itam amul benn problème kenn du la oo naan la loo tax defu la ko dañuy jàpp ne rek mooy ki la ne kaay añ rek nga ne ko suur naa su boobaa du dëpp dala ci forcé ci lekk ga soo dikkoon lekk nag moo ko gënal ndem éene na la ko ñoom dañoo andi ay hadis teg yu tegtale ne sunna mustahab la kooku julli woon Ali ibnu Huseynu moo wax ne yonent bi daf daan tabaski ñaari xar bii daf koy rendil ne ko yàlla rendil naa ko samaw xeet ñu ci amul tabaski yëpp ci rendil naa leen ko ñu dugg foofu kon loolu ñii ne mën ñu lu maanaam loolu beneen xëddi da ñëw beneen xar bi bu dikkee mu rendi ko ne ko yow yàlla bii nag pour man la ak suma ahlu bayti Ali ibnu Huseynu nee na moo tax ay xat am nañ ko Banu Haasim kenn du tabaski yonent bi rek ci la ñuy lekk si te xam na ñu ko mënoon kon sunna mu akkat yonent daa leen laaj lu tax defu leen ko da leen ko def waaye xam na ne defuñ ko te waxuñ leen ci dara ñu ñoo wax ne te itam hadis ba dafa dikk ne yonent ne yett yii farata la ci man waaye dañ ko sopp ci yéen tatawa la ci yéen mooy naafila rakkaay yoor julli yoor mu ne farata la ci moom ñu nag tatawa la comme def baax na ku defut itam amul benn muskila ak wetar booy jullee ba kii nga tëjee ko benn mu ne kooku farata la ci moom ak tabaski mu ne farata la ci moom waaye ñun tatawa la ñooñu ñoo wax ne tabaski coobare la rek te itam ndey Umu Salamata dafa wax ne yonent bi dafa wax ne bu weeru tabaski teroo ku nar a tabaski baal say wex ak say kawar bu ca dagg dara ba bésu julli ka ku nar a tabaski la wax kon loolu mu ne addis yooyu moo tegtale ne tabaski sunna mustahab la boo ko defee daal def nga li lislaam bëgg waaye soo ko defut itam nag amula ak lislaam benn jafe-jafe ñi ne farata la nag sunna mu akkat la ñoom dañoo wax ne yonentu fa ne tabaski leen ndax mooy sunnaay seen baay Ibrahima amar jooju ñu ne amari wujjóob la kon nag ñoom benn ngóob
ñu ne yonent bi dafa wax ne ku tabaski wut suñ julleekaay ba ko jege kon tëkku na ku tabaski comme man a tabaski te tabaski wu la moo toppoo ñu bon ñu ne sunna mu akkad la te tamit yonent dafa wax Abu Burdata ba nga xamee ne reen gaaw na xëy reen di tabaskim togg ko ndékke balaa ñuy julli ji mu xoo koñ bi mu dëkkee ñu lekk ba suur bañ demee ba ci julleekaay bi mu wax ko yonent ne ko foog nga defaat ñu ne su fekkoon mustaab la rek sunna mustaab la rek kon du ko jar na ko waaye def na ko foog nga defaatu ko mu dem defaatu ko ñooñu hadis yooyu lañ lay hadis nag bu dikkee te borom xam-xam yi wuute ci lii lay doon benn yow hadis bi fa si wut ci yow li nga jàngut li nga gisut mënoo cee xatte ndax saaba yonent bi sax ñoo nekkoon ak yonent kenn ku nekk ak la nga xam ci hadis yi ak la nga xamut lu ci nit for xam na hadis yoo xam ne xaj si wut ci yow kon doo ko xattee si misaal si dina Omar bu nit ñaari ku xappaan xambab jigéen daf koy ne ko da ngay joxe diye ju mat benn bés nag xam ku xapp xambab jigéen ñu indi ko ci Omar xatte ko ne ko da ngay fay diye ju mat Hamza ibnu Malik benn saaba la ne ko nag man nag fekke naa ci jamono yonent ñaari jigéen ñu doon xeex kenn ki mu ngi xamb kenn ki dóor ko ci biir amu ba xapp yonent fayutoon ko diye mu mat kurra la ko fay noonu kurra mooy jaam boo xam ne fer na te mën a dox muy bees kooku la Omar ba wala ba xatteem ba fekk si xatte bi kon loolu moo lay xamal ne la hadis boobu Omar xamutoon ko ak itam Abu Musa Asari dafa ñëwal Seydina Omar nayoo Seydina Omar ne ko bismillah Seydina Omar fay ko waaye wax ko bismillah boo ñettoon Abu Musa dëpp yonent ne dabal leen ma ko ñu daf ko mu ñëw mu ne ko da nga ma fekkoon may wax nekk ci loo xam ne loola moom ma téyewoon ba mën a waa bismillah ma ne ko waaw waaye may dama jàngoon ci yonent rek laa jëfee mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko yonent fa ne ku nayoo ci buntu néeg ñetti yoon waxuñ la bismillah dëppal mu ne ko demal indi keneen koo xam ne wax na fekkee na hadis boobu ba nga koy wax ba ko yonent koy wax mu dikk fekk saaba yeen ci penc mi mu wax leen ko ñu ne ko ay loolu bu ne ko gën a tuut loolu bu nga koy wax moom moo fa newutoon waaye ñëpp a nga fa woon daal di xebal ay nit ne ko pour ñu seede Abu Musa ne ko hadis Omar ne ko yonent bi hadis moo wax hadis bi Abu Musa wax bañ dikkee ne ko Omar baal sonnal saaba yonent bi ne walaay ba jubluma ci sonnal ko dama dégg mbir rek te lu ñu pour ma expliquer ma ci anam bu leer ma bon hadis boobu bëgg yonent maa ngi ca tool ya kon hadis boobu itam Omar déggul ko kenn ku nekk rek ak ya nga xamee ne déggula ko ci hadis yi Abdullah ibn Omar li mooy bëri le hadis am na hadis yu mu déggul bés mos naay weerante ak Abu Hurayrata ci hadis ci yonent nee na ku fekke julleeg niw xam nga tiyaaba xiraat tom ne Uhud soo ca toppee fekk ñu suuli ko fekke fañ koy suulee xamati nga tiyaaba ju toll noonu Abdoulaye noo ne ko yonente kat jullee gi rek la waxoon waaye waxutoon kii mu ngëb ci mbuba ma xacc ko ba ca ndeexaay sëtu mu ne ko suma yaay dëj ba yonente doon waxee ne ku fekkee julleeg niw xam nga tiyaaboy nangam ku fekkee rob ga xam nga ko yaa ngi fa xoon mu ne ko waaw maa ngi fa xoon te noonu la ko waxee mu ne ko Abdoulaye Omar dégg nga ko man affaire yi jëm tool ak caawa mosul maa yàqal hadis bi kon Abdoulaye Omar te bañee compte ñi ëpp luñ soloo ci hadis yonent bi Abdoulaye Omar mooy premier waaye ak lim for nag xëppale gaa yi taxut hadis boobu mu jot kon yëpp dama laa bëgg a xamal rek na la duut ne saaba yëpp ñoo mokkal li yonent wax yëpp kenn ku nekk ak moo tax ñoom dañoo maandu lépp loo xam ne mënula xamula ko buñ la ko waxee ngay gaaw a nangu waaye masala ne yow li nga jàpp rek loolu mooy dëgg la keneen xam du dëgg ñu yëg seen bopp da ci nokki da ci dund ñoo nekk ñooy dund foofu boo leen doon wax dëgg bu mel ni jant it lànk nañ ca lañ lang rek ñooñu seen boppam moo leen gënal lislaam kon ñooñu ngoog wax naa la ñu ne sunna mu akkal ak ñu ne sunna mu taab la moom tabaski kon yow booy jënd tabaski rek yow yaay seet looy éene fas naa éene waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ne nag fekkee da nga ko nisër
fas naa xéene nisar naa ren tabaski kon léegi war na la kon tabaski bi dafa ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu te lii ma lay wax mu ngi ci bidaayatul mujtahid benn téere bu ñëw bidaayatul mujtahid soo demee da nga ko fekk lii ma wax mu des nag fi ne tabaski moomu ngay jënd ndax xar ngay jënd ndax nag ndax gëlëm ndax bëy loolu yi borom xam-xam yi wuti lu ci gën Malick fa ne gëlëm a gën xar moo gën mu ne ndax mu andi dalil teg mu ne li indi njëf yi xar la Ibrahima Ismaïla xara ko jot benn dalil la ngoog ne kon nag liy fàttali nit ñi affaire ba loolu amul si gën a loola moo de li gën benn ngoog mu ne itam yonent bi lim ëpp tabaskee xar mu ëpp fuuf lim tabaskee gëlëm mbaa nag bu ko defee rek dafay fekk mu tukki waaye su nee këram moom julli yim julli këram yëpp xar la tabaskee kon loolu kay li yonent saxal kay su leen leen gënoon kay benn yonent jaawale ko bu téyee mu def lii boo lëgee mu def laa wala mu jël fareel la gën rek Malik loolu la mënut itam diinal islam diina yomba la yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra xam nga ne jënd xar moo gën a yomb jënd nag xam nga ne moo gën a yomb jënd gëlëm suñ noonu gëlëm ak nag ñii tabaski dañ ñàkk a bëri waaye foofu laa xëppee de kon Malik nee na xar nee na it tey xar yàppu xar moo dàq yàppu nag ak yàppu gëlëm nee na bon xar daal mooy li gën boo amul xar na nga ut bëy soo amul bëy nga ut nag soo amul nag nga ut gëlëm loolu la Malik wax moom loolu kii fekk na ko ca abu Yusufa fekk na ko ca taalibi Abu Hanifata la Abu Muhammad ibn Hasan fekk na ko ca moo tax nekk ci sariha kii moo di sa sëriñ waaye masala bii nag masala ba kële wax te nga gën a d'accord terewut nga mu di sa sëriñ waaye nga dem ànd ak kële ñoom nangu nañ loolu tariqa moo ko bañ tariqa tijaan nangu xut beneen tariqa tijaan tëddal lii xaayee ko beneen tariqa mayee ko nga dem da ko defe tariqa tijaan moom du nangu loolu tariqa du nangu loolu waaye sariha moom ci ay sëriñ yooyu nangu na ko lu tax tariqa mbiram xol la ko tax a jóg ak ruum sariha nag mbiram cër ak xel moo ko tax a jóg looloo tax ñu uute foofu kon loolu la imaamu Maalik wax Saafi yu ne moom gëlëm moo gën topp nag topp xar topp bëy moom it mu indi hadis teg ne yonent fa ne jumaa bu jotee ku dem ci waxtu woo njëkk wa xam nga tiyaabooy ku jaamoo yàlla bëttunu gëlëm ak gëlëm gu tudd bëttunu mooy gëlëm gu suur xam naa bu ñu ko doon misaal gëlëm ak éléwaas xam ne dafa suur ba koy xelam koy moom nga seet ñu soxla yàpp nga dem rendi ka fa sadaxe ko ku dem ci waxtu wu njëkk wa mu ne gëlëm la yonent njëkk a tudd teg ca nag teg ca xar mu ne bon naka noonu fuñ dem itam ci jaamu yàlla rek saa fi moom loolu la wax ne moo gën kon nag xar boo demee ba am ci yooyu benn nga nar koy tabaski jënd ko sopp nañ bu mu lekk xaqi jàmbur ndax bu lekkee xaqi jàmbur bañ la koy te itam nga jëfal ko ba mu suur ndax yonentu fa ne bu alaaxira buñ dékkee moom la ñuy war kenn ku ne da nga fekk say tabaski sa buntu bàmmeel moom ngay war naarun te sooqu naasa ardal xasri loolu la Misbaahu Saarik wax ne bu alaaxira bu yàlla waree buntu bi bañ dekki kenn ku nekk safara la ñuy fekk mu tàkk ci buntu bàmmeel yi safara woowu mooy jiital nit ñi safara woowu nag fu mu fekk nga tabaski woon ci sa tabaski ngay war su ko defee moo lay yóbbu fa nga jëm doo laal ci safara si kon tabaski nga soo ko reyee ngi nga rendil ko sa bopp ndax yonentu moo daan rendil boppam kon maa de sëriñ bi rek fañ maay rendil loolu wàcc nga tëralinu yonentu jege xula ko ci fooraay te fa moo doon tabaski yëpp moo ko rendil boppam benn yoon lañ gis mooy ca Hudaybiyatu ba nga xamee ne ña ngay loj hadiya ba mu ca lojee lam ca loj la ca des mu xoo Aliyu mu mottalil boppam waaye itam nag loj na ca rek te ba mu sonnee oo Aliyu mottalil ko la des waaye lu ko mooy rendil boppam moo tax ñu bëgg ngay rendil sa bopp soo ko rendee ba pare nag nga séddale nga def ko ñetti xaaj bii pour kër gi ñu añ ci bii nga sadaxee ko ci ñi amut te ndag yow te amuñ nga jox leen ci
bii nga denc ko fani julli gi nga di ci lekk yàpp ndax yonent ba ànd naag Sawbaan benn bëkk néegam la ñu tukki ba mu rendee tabaski mu def ne ko dencal ñu ci ñu de ci lekk ba ba ñuy ñibbee moo tax ba bon dagal na nga denc ci njëlbeenal tabaski dafa aaye woon na bu kenn denc yàpp lu ëpp ñetti fan waaye saaba yi bañ ko laajee mu ne leen booba gan ñi ndax booba yonentu nit ñi dañ ko bëgg ndeg jëmmam ndeg jikkoom ndeg xam-xamam ba tax yooyu xew-xewee bu dikkaat nit ñi dañ bay ko ci kaw ga dikk julli si ci moom bu ko defee nag comme Medina nag booba dëkk yëbër yee ko fi ëpp bu ko defee te ñi fi teew ñëpp xamuñ tabaski gan ñi bëri mu ne bu kenn denc yàpp lu ëpp ñetti fan laan lim ci jublu bon togg leen yàpp yi gan yi lekk ba nga xam ne nag yeneen at yee loolu amul mu ne maa leen digaloon ne bu leen denc léegi lekk leen denc leen saraxe leen moo tax li ma la wax ne la saaba ñëpp Abu Saïd Xudri yi mos nay tukki yàgg ca tabaski fekk ko xàll mu dikkiñ ay fan dikk fekk ci borom taajal ko yàpp moo xam ne yàpp tabaski mu ne ko yow loo tax nga waaye taajal lu yonent bi aaye saaba yi noonu lay mel bëgg yonent ak roy yonent kenn jaralul leen def lu yonent aaye lu tax nga demee mu ne ko xama loolu xew di mu ne ko mu ne ko yonent moom mayee sa gannaaw ne kum neex dencal mu ne ko ñukk yàpp wa dem ci Abu Qataadata xaritam la woon dëkkandooram la woon laaj ko ne ko ndax yonent mayee denc yàpp suma gannaaw mu ne ko waaw kon kooku it xadis boobu ba mu ko fekkee butee bi ko ndaw si waxee bu ndikkee laajte ko ñu ne ko waaw rek fekkee na ko kon nag boo amee tabaski boobu nag rey ko war nañ nga julli ji boo xëyee da ngay sangu boo sangoo sol yëre yu bees pull boo ko amee soo ko amul ya nga amoon nga fóot ko ba mu set nga dem julli ji de tudd yàlla ba ba élimaan de dikkee su fekkee yaa ko fa njëkk wala ba ngay xàggee fekkee élimaan la fa njëkk nga tudd yàlla ba mu àgg nga def noonu loolu mooy ndax soo demee da nga julli nekk ni ki jàkka soo fi duggee def tahiyatul masjid ndax da nga julli wala doo julli Maalik nee na amut julli ci ba élimaan di ko gut amut julli bu julli gi jeexee julli gi bu jeexee daal kenn ku nekk na ñibbi loolu la imaamu Maalik tëddal saafi yi noonu akay am na julli kum neex julli dikk julli ñaari rakka kum neex bu julli gi jeexee itam nga julli wanaa la nag ne ixtilaa boobu du ne fañ toogoon di weddi hante joom bi ñoom duñ def loolu mukk kenn ku nekk dafay ormal sa morom ndax léeg-léeg nga fekk ci saafi yi ngirum saafi yi masala boo xam ne ñu dëkk jëfee formal ngirum Maalik ndax ñoo ko atte la léeg-léeg nga fekk ci ngirum Maalik ñuy jëfee masala boo xam ne du seen ngir waaye ormal saafi yu moo tax kon ñoom dañ daan ormalante kon masala yi moo naaw daje waaye du ne dañ toogoon di weerante di weddi ante xam-xam bu yàlla taxee xasante dañ ko caay seppi xam-xam a ngi mel ni pepp ba mu nekkee ca tax ba buñ ko bëgg a jëriñoo dañ koy tagg tàqale ko ak tax bi des na beneen tàqale ñu bojj ko tàqale ko ak tax bi des na beneen ñu soq ko tàqale ko ak cox bi des na beneen bu nekkee sunguf ñu lay ko tàqale ko kodit ak sànqal mu door a nekk sunguf su weex tal ñu togg ko foofu la ko nit di lekkee xam-xam itam il faut ñu seppi ci naam nit danay dóor masala yoo xam ne ci biir nga mel ni ngay waaraate waaye fekk xam na koy xas ci biir xam na koy rexetu ci biir bëgg nit ñi xam ko loolu xetax la ku nekk boor a yow yaay war a xetax yi xam na boo xam ne dafay jàng dafay xam-xam bi ma wax ñu ngi ciy sinkil kilo day yaanu ni gattax bay yaanu kooku mooy ki kuy takk ci gattax bi nañ ko tàkkale ak gattax bi am na koo xam ne mi ngi jéem boppam mooy cox bi mi ngi jàngale mi ngi waaraate ci rajo yi ak télé yi waaye mi ngi jéem boppam su boobaa loolu moo lay cox bi yooyu nag lañ santaane nit ki mooy tam na dindi yooyu kon nga loolu mooy tabaski loolu lañ leen ci doon jàngal ñu ngi ñaan yàlla xaj na tabaski dafa munaasaba maanaam bakkan dafa munaasaba ak bahaima yi bahaima boobu nag nekk ci yow di luguri la suufiyanke yi wax ne soo bañee mu yàqal la na nga dem di rey ko moo tax ñu tànn weer wi tëj
xat mi mooy tabaski ñu ne nañ ko ca defee mooy daawatu ilallahi bi nga xam ne moo tëj mboolem xoote yi kooku moo di tabaski benn oote dootul dikk parce que fermé na moo tax ñu kooku mooy affaire pour yàlla wam lay jox mooy paaka ba ndigal lam la ko joxee mooy ndey joor ba nga koy téye parce que tudd yàlla kese boo jëlewut ci ndigal li enrivé sikkar xàgg mën naa am ni duul xaari fa nga koy sikkar mën naa am lañ cay sikkar bëri na trop waaye du leen jëriñ dara parce que paaka bi tegeewut ci ndey joor paaka bu tegeewut ci ndey joor lu mu ñaw du dagg pour ak gàtt bi kon nag weer wi mooy maqaama bu mujj ba nga xam ne bu dikkee beneen maqaama yàlla dootu ko yónni pour muy xoote jëmee ci yàlla kooku mooy tabaski yi tudd wa ñooy joxe mooy paaka bi ndey joor la mooy ndigal bi bakkan bi mooy rey deret di sànni damul masxoo mooy bon yi bakkan bi duñ ko bu xàggee ci yàlla ñu rendi ko mu puufu ko génne ko loolu mooy su boobaa nag le temps foofu lañ koy mën a lekkee mooy nit ki xam-xamam bu ci génnee xéem boppam bu ci génnee rëy bu ci génnee xas nit bu ci génnee rexetu ku ko déglu soo ko jëriñoo mu jëriñ waaye feeg yooyu ngi ci mu ngi mel ne gàtt bi nga xam ne mi ngay dox rek soo ci fexewoon na arab yi daan def la jëkk lislaam duñ na maan yàpp seen gilam duñee dikk ci gilam gi rek xuuf ci lu tolloog ab saam biñ bëgg wala ci gàtt bi faj ko ba mu yët dem togg loola lekk ko loolu su boobaa bi alxuraan dikkee nag la ne loolu médd la da nga koy rendi rek waaye su fekkee loolu la da nga koy hadis bi moo dikk ne médd la xaaye ko saaba yi kon nag loolu bokkoon na ci ñu leen jukki loolu ndax fii dafa bëri ay rab waaw ci fi ñu koy jàngee ne yeen maa ngi ñaan yàlla mu gërëm ñu ci julli bi ay ñu jullee ko ay xat li mu ci kanam ci suñu mbiri bopp da bàyyi ñaanoon yàlla ne ko may ma war sag woo xam ne su ma soxlaa du ma dem ci kenn maa ngi ñaan yàlla ñaan googu yàlla na fi wàcc kenn ku nekk góob borom jumtuwaay yi yàlla barkal seen jumtuwaay àggale ko adduna wërngal këpp jokkal leen lépp matériel boo xam ne soxla nañ ko yàlla nañ ko am tam yàlla barke bàyyi ña